yaay noos naka koor gi bàyyi ngeen yow yàlla lan la baatu dara lan la ma xew man maa bëgg soxna si yow. waaw lan la problème bi da nga ñàkk fayda. waaw lan la lu ma defati kon man wax dëgg yàlla ci defare ba ma defati yow ñaata at laa nekk yow si kër gi nga may doxal ñaata at te mënoo maa takk. waaw yàggul kii 4 ans la bariwul léegi boo gisee sax li tax sax moo woo la comme que da nga naan kan laay takk dama la ko yombalal léegi sama mag bi mi ngi ci kër yi te moom dama ko doon comme moom sama xel yëpp fan yii yëpp dafa nekkoon ci moom pour mu woo ko pour mu ñëw mu jéem maa doxal sëy bi ñu mayeenu bennoon yàlla dogal na ñëw na daa jékki-jékki rek ni fi dee nee na fii lay wootee bañoon naa sax pour mu bañ see woo mais bi ma xalaatee sama diggante yow laa mujj accepté léegi xaaral mu woo ko léegi bu ko defee kii Mbaye grand frère kii dama laa soxla waay jàmm salaam kay ni nga def macha allah ay bismillah yow sa fooyi taxawaalu Mbaye yow Mbaye da ngay sànni rek waaw yow da ngay sànni rek ça va ay mën koy toogal maa jàmm nag sa woote bi neex na. waaw yii jàmm salaam na. xaram gi de gëj naa ko gis yow. tey nag koor gi daa neex. xam nga damaa toog sama cafale bong waaw. déet ay. xam nga yàlla dogal man ak moom doon bëggante. jàmm waaw doon génn maam dana génn gu neex sax. xam nga fa ne maanaam dama bëggante comme ñetteel. waaw moom mi laa lay wax nag. moom yàlla dogal moom locataire la justement locataire la foon mais léegi nekkatu fu locataire ci kër gi dëkk léegi. ma laaj la. waaw. xool nga ko ci biir xool nga sa biir. xool naa ko ci biir am naan 4 ans. waaw bëgg ma sa bopp de. yow grand frère da nga comprendre lul. man de ndekete li gone yi di wax ji di fawante ndekete bi laay gone lu muy fooy ñaari daanaka dëgg la. yaa mi ngi noonu nag. waaw fi ne de moom comme fi ne moom yàlla dogal na da ngaa kii te man moom kilifa laa wax kilifa dogal laa def. waaw. ak moom lislaam ma ko santaane sëy la. waaw jaamu yàlla nag da ngay gaaw comme que yàlla dogal nga ba nga fi ne da ngaa bëgg a def farata. léegi li muy def mooy. xanaa ñu waxtaan ak ci bokkam. léegi nag loolu tax nag moo woo la. waaw kay. tax moom Fala la tudd. waaw moom mooy sama cappale bong sama poumon gauche poumon droite. bébé su. Fala moom nu mu sant. kii Diop la sant. Diop bu jub. waaw état bi sant Diop de. état bébé la sant. comme loolu am na ci moom. dinaa fexe suba. waaw dem ci ay bokkam léegi amul toogaay. jeex na ñu waxtaan suba ñu fexe ndax lu baax dañ ci gaaw. moom kay léegi mu dégg officiellement madame Ndiaye. bébé yi rek yokk ko ci da ci yokk bébé ci madame Ndiaye. baax waaw wala moo xam naa ci leen waaw baax na. daa nag yow nag war ngaa gaaw takk de. déet moom kat da ngay tey du man maay takk de man ki damay waxtaan dox ci lépp ñu teg ko ci loxo imam. ndax sëy du benn fan ba ñaari fan waaye nag baax na ak yegg ci kër gi. bu dee ñaar ñooñu xoolal bu ñu koy yëg mu koy sama ñëw si wala en tout cas li fa ñettal mi naa ko tax di moom day daawoo ci kër gi à part 2 jours suba moom bu dégg maanaam. déglu ma yow xam nga lan laa lay xamal sa bopp ndaw bi mel ni xooxu sum may ma ñaan yow ngay toll ni dégg madame Ndiaye si nii waa si naa bàyyi ma mooy yow bàyyi ma laa bàyyi ma kii di dégg madame Ndiaye si kër sama nijaay tànnaa la sama xol bàyyi ma déedéet déedéet amul dara lu may tee déedéet may ma kenn maa may mën naa nangu ñaareel ñëw waaye ñetteel amaana yow ñaareel ñëw na nga muñ ko taxawal lu fi amit day jeex tooga rek moom da ngay déglu ñu waxtaane yow jaaxu dara ci dëgg waxoo ko dëgg man déglu wax naa ko du baax da nga may déglu bàyyi ma bu tax sama diggante kii may ma kii ñaari minute waaw da nga may déglu yow teel ngaa kolkoloon da nga may déglu may ko rek may ko
kër gi yëngu na dama yow nekkul waxoo dëgg tàggatal amoo benn fili sabo amoo fili sama fili daal mu nga ko def ci moo koy tudd waaye du yow déggoo ma de bii de loo ci taal dimbali nga nekk ci koor buñ fi nekkandoo dimbali nga nekk ci koor yow mi daal nag ngay lappi li mu doon nga ne li ma war a dama sonn ci lii man sax wuyu ma lii moom bu gën a ne damay takk samay bagage dem man xamatuma lii de léegi yow kay moo dem mënoo dem faa mu takk say pré léegi ma dem ñibbi kam sa yaay góor am fu la may ko may ko baax góor am fu la déedéet bul daal déedéet loolu moom bu koy yow nag déglu ma sëy góor di tas kër gi yow mii kat boo damay ragal bu mën a ñaanee dalañ ko mi wax dooloo fi dal lii lu mu doon doon tekk ta da nga jóg sax may ngi ne dañuy waxtaan bi da nga jóg sax may ngi man rek la boo paree nokk ko da nga may dégg boo paree nokk ko yàq neex doole waaw léegi si guddi jug àgg ci biir àgg ci biir dara du dugg ma dégg ma yow toogal yow ma tuwee yow du nii yow kii amal na sama ak kii jaabi na sama ak du nii déglu ma soxna si du nii yow it déglu ma allo waaw da nga may déglu yow it ay waay da nga may déglu wujjatu dara bokk wërsëg dong la takk na ñaare takk na ñaare dama fekk ba ma muñ bay bëgg a dee dawoon ayoo kër gi dara amu fi woon waaye bu nga mu takk ñaare ma muñ ko mu ne day takk ñetteel loo pour lala waaw soxna jaara looy jooy nii sama nijaay loola daa jara jooy ne takk na ñaare ma muñ ko mu ne day takk ñetteel lool fa laaw la bokk wër la xamul yow sa yaay de kër gi ñëw di la yedd war ngaa xam ne yow la ànd waaw muñ si kër gi laa ko mu ne laa ko defal waa dalal te muñ rek te xam ne am na jaara bu sama ca Porokhane laay ndeysaan dalal yow yaay sëñ bu mag bi nag da nga dal yaay daara du ma dal ne parce que dafa jeng waaw dafa jeng ba dëkk bi yëpp xam ne dafa jeng la defal ba su nga xool ci sa yaay ji ñëw ay waay soxna jaar allo yow mii nag noo joro sa réegi rek gàcce dong nga fi réer nga may dig rek gàcce dong nga fi réer allo teeno annulé mariage bi ndax lii toq walagul bënn pour lan baax na man daal jàmm laa boo koy annulé ma la fital non man moom bu dee loolu am na ci dama koy takk ba noppi ni ko yi balee sa coow gara xam naa ne amago jabar wuy ma après dinaa am ko ma la xoolal dégg waaw baax na maa ngi lay dégg ak yow kay fi mu toll nii def nga lépp yow kay fi mu toll nii moom gara wuy ma man moom alxeyri jub na moom génn naa tere loolu garaawul ay waay alhamdulilah rabbil alamin waay